ndewoy say mane ndewoy alay katim kam mangala yaare Bismillah ñaan yàlla yokk leeram te taal ci barke nuyu suma xarit suma yëpp seen Aziz bu seen baara sant waa kër seen baara yëpp loolu dina nag ñaanal seen borom wàcc mu yàgg loolu wér boobu waa kër seen Alaaji Maay bu Kunte Njaasaan maam Maay dabatu seen na Cheikh Sadio ñëpp ñu yàgg loolu laay xaadim maa ngi nuyu Gaston production bu baax a baax di nuyu bëri yi nga xamante ne teew naa fi di nuyu suma adversaire Boy Niang di nuyu Sox di nuyu Franc di nuyu Rëg di nuyu Forza maa ngi lay Sakes di nuyu Makal bu baax a baax maa ngi lay ziar waa distingo bu baax a baax rawatina ay supporters yi nga xamante ne ñoo nañ fi yu Boy Niang yi ak yu Balla Gaye ak yu Marley yi ak képp ku fi teew di nuyu aussi tamit service d'ordre bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi suuf ba léegi di nuyu suñu waa dëkk waa Casamance bàyyi ma xel waa Sédhiou waa Mokoro waa Bignona waa Koto di nuyu Guédiawaye gi ma dëkk di nuyu diaspora bi di nuyu chinois yi di nuyu suma mag bi di nuyu waa école de Balla Gaye bu baax a baax di nuyu suma kilifa suma xarit suma mag Abdoul Aziz Ala Ndiaye maa ngi koy siyaar di ko ñaanal yàlla lii mu def jaawam te am na technique seen bopp and yàlla bu doon fan ak wér di nuyu Massata di nuyu Baye Aliou Baye ma jigéen di suma xarit suma doomu ndey Babacar Ndiaye Kor Ndiaye Cheikh Mbacke Omar Gueye Baara Gueye bàyyi ma kenn Andaw maa ngi koy nuyu Papa Ma Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu suma père Père Diaw bu baax a baax di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi Talla Mbaye Mourou Fall Simon Omar maa ngi leen di nuyu baax di jox ko ci waay di nuyu Amady Naar suma xarit di nuyu siyaar bu baax a baax jërëjëf Balla Gaye 2 Boy Niang yow ñu bàyyi la nga nuyoo askan wi wax naka ngay waajale bis boobu di 1er janvier Gaston production dëgg ko seen diggante ak Balla Gaye 2 ak li nga xam ne tey bii boo ngay dégg seen supporter ak bis bi naka ba ngay waaj ginnaaw boo ñëwee ba pare waaw salaamaaleykum. waaye déglu leen Balla Gaye leen wax Balla Gaye nee na ngeen may ko mu wax. maa ngi sant yàlla. di nuyu sant suma ay ñaari waajur. di nuyu waa CNG di nga xam ne ñooy tunnel bi. ñu ñooy kii sport fi ñu toog nii maa ngi nuyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. di nuyu sama mbokku mbëri fi toog yëpp. les grands champions maa ngi leen nuyu bu baax a baax. di nuyu Magal di nuyu sama papa Gaston. moom mooy sama père waaye man Magal mooy sama gain. wax naa ko maa ngi waa Pikine maa ngi nuyu cappaacoli national international di nuyu bii fi ma dëkk di nuyu képp koo xam sama fan foo mën a nekk Sénégal maa ngi lay nuyu ñu jox ko wàccuwaay ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp di nuyu sama dëkk pour sama cosaan muy waa Samb maa ngi nuyu tudd Samb bi yëpp day jox seen jër ak seen wàccuwaay di nuyu waa maam Cheikh Cheikh Sadio Abi maa ngi nuyu waa kër maam Cheikh Sax bu Abi man foofu laa bokk di nuyu waa kër Cheikh Ibrahima maam yëpp di nuyu sama waa kër maam Cheikh Ibrahima Seck di nuyu sama mbokk jiwal yëpp di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay di nuyu adversaire bi muy di ko jox cër ak wàccuwaayam di wax ne nag sport dafa rafet ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baax ñëpp dafa war a rafet jéem a ak sorewuñu waaw yéen supporters yi ci kaw da ngeen a war a rafetal def jàmm café fu war a sedd dama ñëw ñëw tàccu leen loolu waaye tàccu leen loolu dama ñëw tubarkam fu war a sedd fu war a tàng jër fu war a saf-saf mooy maag waa ji ñaanu ko dara taxu ma may dara mais yéen bëgg naa ngeen ne ci jàmm ngeen kaf ngeen fu ngeen ne incha allah
ñaan la dara bu ko may dara loo koy tot. waaw balaa maa loolu maa ngi nuyu waa CNG di nuyu vraiment dëgg yàlla message bi rafet na parce que gis nañu liggéey bu baax boo xam ne ñu def te maa ngi leen nuyu baax a baax waaw laafu comme signature lañ nekk man xaw ma sax may bay ñaan du ma ñaan moo may li ma moom lay jël ñaanoo maye wala li nga moom ngay jël Balla lan moo tax nga jël Boy Niang. laafu lamb moo leen boole. lamb moo leen boole. mais ci naka la leen boole. lamb. doo ko mën a décortiquer moom. waaw mën nga décortiquer lamb rek moo leen boole. ci lépp doo ko décortiquer. lamb da ngay naan ko gis nga. Boy Niang. Sala. non dama bëgg a relance question Boy Niang. Boy Niang mii. waaw. dafa am stratégie bu doy waar bu mu def. dafa nekk ci làmb di bëree bu mu yàgg. mu jël bëtëm bii teg ko ci Balla Gaye 2. sonal Balla Gaye trop fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow Balla ne ko du ma ak yow sama rak Sa Thiès demal ci moom boo paree ñu dikkaat Boy Niang daal di jël Sa Thiès ñenn ñi sax dañ ne Boy Niang musul soxla Balla Gaye mais Sa Thiès la soxla woon mais dafa largué woon mu jël Sa Thiès dugg fa for doom débutaat loolu tontu bi dafa nekk wala question bi dafa nekk question bi nga posé question bu neex la xam nga Guédiawaye dama fa dugg def aliment de démarrage xam nga aliment de démarrage mooy. chef bu ndaw aliment de démarrage bi koy dugal loolu laa def Guédiawaye def aliment de démarrage daan fa ay ndiis ay got ñëw ci aliment de croissant mooy ki nga tudd noonu ñu gaan bay toog ak pour ñeneen te yàlla dafa def ni moom mii mooy sama aliment de finition te nga bëri ci dara incha allah pour xeexee ba duma ko bëri ko daal. bu xeexee ba duma ko bëri ko daal incha allah. Balla Gaye 2. yàgg ngay tax kàddu ko ci biir. Boy Niang mën nañu yaay magam yàgg ci ci la mais question bi c'est ça bu ñu koy mën a wax. dafa dugg Guédiawaye def fa ay mbir mais bu leen def ba nit ci yow la ko def mu topp la dina dëkk nga ne ko jëlee sama rak mu jël sama kii daan ko boole sa man la moo leen boole mais question bii question la bopp dafay ñëwaat Balla Gaye 2 Boy Niang ak li mu wax nee na bëgg nit ci yow la ko tegoon déggaan na rek moo nekk ci moom nee na doo bëre doo xeex doo dóor mooy bëre mooy neex li fa nekk moo koy def. waaw mais yow xam nga doon na tali palmarès ci la ñuy fanaan li ma dem Pikine bëri na fàtte naa ko yàgg na li ma dem Pikine bëri na fàtte naa ko yàgg na lamb moo ñu boole dina xam ne lamb moo ñu boole amul problème. la ilaha illallah. damay ñëw ci Boy Niang boo defee échange nga échec ci nga jàng ci te tiré ci ay leçons moom bu ma ñëwee maa ngi ba du suñu dina xam ne man yi ma paase tiré naa ak ay leçons incha allah. Balla Gaye 2 combat bu mu daan dem dana may heure Boy Niang 2 ñaata minute nga koy may wala ñaata seconde. moom mooy xale moom mooy meilleur minute. c'est ça. waaw Boy Niang. incha allahu rabi kii dafa may temps man maa ko may temps. dara may temps yaa koy may temps. yaa koy may temps ñaata temps ngay may Balla Gaye. une minute laa koy may. une minute. bu ñëw bu nekk ba pare wax incha allah.
ni ko 1 minute laa la may Balla yaa daan maye minute boo ñaan ni boo bëree ma daan la boo xeexee ma dugg la lu la ko mus ko wax tey nga ñëw nañ tekk tekkaaral mel ni buur bu ñu teg fan Balla loolu la lu xew dama xew jàmm rek laa ko laal non man li ma gis dama dégg lii ñu laa ko ma baax pourquoi mu nekk na ma parce que man ma baax da nga xeeb ki ngay bëreel wala la je le respecte beaucoup xeeb du maa la moo commencé Mbappat ak des pour ma yi ak tamit Mbappat non man tam Mbappat laa ko jàppee vraiment lu tax nga jàppee ko Mbappat garaawul kooku mooy li ñu indi ay Sall dégg ma ñëw boobu bu fekkee daf may minimiser xam naa kon dafa waxtaanu diine ak rakam day toog waxtaanu diine ak rakam day toog kon du ma minimiser foofu laa jaaru ak rakam mais incha allah moom le 1er janvier dina xam ne am naa gëstu. 1er janvier 1 minute. incha allah mun na la may. mais ñoom dañuy am maa nekk gërëm ma leen damaa dégg sama papa wax sama papa dafa génn wax moom incha allah 5 minutes koo ñaataan ko bu déggee moom interview mu wax ci loolu te papa moo wax 5 minutes kon maa ngi koy xaar may wax ne sama papa dafa xëy rek waaye li ma may daa bëri 5 minutes daa bëri bu boo ñaax maa wax yow Balla Gaye pas discipliné foo nekk ba fekk incha allah boo paree dama lay laaj maa dàq bëri dama lay laaj Alay katim kam mangala yaran ya